شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi sunu borom moo wax wa laqad karramna bani aadama, dafa teral doomu aadama moom subhanahu wa taala, génnewu ci kenn, waxut xeet sàngam, waxut ku bokk ci diine sàngam, waxut ku bokk ci tariqa sàngam. lu bokk ci aadama rek yaa ngi ci biir tedd nga jooju. ku tedd nag foo ko gisee teral ko ci wekk ko, ci jox ko cër, ci wormaal ko, te lépp nag nga def ko te jëmmi yàlla ji rekk tax. imperfection dafa bokk ci sunu nature. yàlla dañoo binde matadi, nul n'est parfait. yàlla rekk jagoo mat. waaye bokk yi lu nit ki matadi matadi, lu nit ki doyadi doyadi, lu nit ki xayadi xayadi, lu la nit ki nuru nuru ku ñàkk solo, wormal ko rekk te jëmmi sun borom subhanahu wa taala ji tax. moom mi la wax ne da koo teral, yàlla mi la moom indi la fi ngir ngay sàkku lu ko neex ci jaamu ko, bégloo ko rekk ci wormal sa moromam doomu aadama. bul ko xeeb ak nu mu mën a mel, bul ko lor, bul ko gàccaal, bul wuññi ayibam. na ngay xool waxtu wu ne ci sa bopp, am na lu nekk ci yow te neexu la, am na noo bëgg a mel te meloo ni, am na loo ñàkk te boo sañoon am ko, am na loo bëggut kenn xamal la ko. boo dee bàyyi xel yooyu rekk doo bàyyi kenn ngir melokaanam wu la naqare, di nga ko jàpp ngir jëmm yàlla ji. nit ñépp a yayoo worma ndax yàlla mi teral doomu aadama. nit ñépp a yayoo wegeel ndax yàlla mi teral doomu aadama. buñ jox cër nit rekk ngir askan wu mbokk, buñ jox cër nit rekk ngir ab sëriñ la, buñ weg nit rekk ngir nitu ngóor la, buñu warmaal nit rekk ngir am amam. luñ ci mën a def ngir yooyu duñ ci am yàlla. ku ci yooyu taxa fonk nit, koo gisut yooyu ci moom doyadal ko, te bu boobaa tooñ nga yàlla. te bokk yi nañu xam ne lu nee ngi ci nit ñi, te la nit ki doon yàlla mën na koo nëbbe nu ne. mën na koo nëbbe xayadi mu mel ne ab dof, mën na koo nëbbe ak ñàkk muy ku pauvre, mën na laa nuru ku bëgg àdduna, mën na laa nuru ku soof, te fekk mi ngi daraja ju kawe lool fa yàlla. bokk yi nee ñu limub waliyu yi mooy awliyaullahi yi mësuta soppiku ci àdduna te du soppiku. waxtu wu nekk nombre bu toll noona moo fi nekk, muy lim bu takku lool. ku faatu rekk yàlla waajaloon na ku lay wuutu. mu am ci seen biir xutbu zaman mi yàlla dénk jamono ji, téeméeri at yu ne mu am ku ko doon. mu am ay abdal, mu am ay nujaba, mu am ay nuqaba, mu am ay waliyu simple, mu am ay salihun, mu am ay siddiqun. ndax kenn ci yéen am na yaqin ne diw kenn la ca ñooña? ka ca bokk
du ko foowe ba di ko wax. ka leen xam tamit fa mu toll ba yàlla xamal ko dina tax du ko foowe ba du ko wax. te ñooñu ñëpp am nañ rôle bu ñuy jouer ci àdduna, maanaam am nañ lu leen yàlla dénk. ndax kenn ci yéen am na yaqin ne borom sagar yii, yalwaankat bee, borom feebar bii nit ñi daw bokkut ci kuréelu yàlla googu? Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani radiyallahu anhu nee na, yaa ngi génne sa kër di doxi say aajo, romb nit ku nuru ko xeebu lool nga di ko doyadal, te fekk moo lay fajal sa aajo joojee nga jóg di ko doxi te doo ko xam. nee na nit a ngi ci sab gox ñépp xeeb ko, te fekk moom lay ab liggéeyam mooy waxtu wu ne mi ngi ñaan boromam bu ëllëgee yàlla funkil jëmmam ji moom waa ji mam fees dell sawara ba keneen du fa xaj, ngir rekk ñépp mucc. ndax xam na ne yàlla lim wax dëgg la. dane moom yàlla la amla anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain. dafa waat moom sun borom subhanahu wa taala ne dina feesal sawara ak yi jinne ak yi nit. looloo tax waaye yàlla jooju di ko ñaan moom sun borom subhanahu wa taala mu jël jëmmam ji moom waa jooju réel ko bam fees dell sawara ba keneen du ci xaj, ngir rek bëgg gum bëgg nit ñi mucc. te moo ne de yaa ngi koy romb di ko doyatal. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na, nit a nga ci sab gox nga di ko doyadal, te fekk balaa yi war a wàcc ci nit ñi mooy yenu lépp ngir ñépp mucc. moo ne de yaa ngi ko gis di ko daw ndax feebar bu mu feebar, te fekk feebar boobee moo tax nga mucc yow. mbokk yi, nit ñi ku nee ngi ci seen biir. am na ci ay gaay yi yàlla yoo xam ne ëllëg rekk lañuy feeñ, te xamoo ko la jege la, xamoo koy romb la, xamoo koy toogal la, xamoo koy jëflanteel la. ñépp a wuutee ay tolluwaay, wuutee nu ñuy doxe. gaay yàlla yi dara yitteelu leen lu dul yàlla. moom rekk lañuy viser, moom rekk lañuy diir. am na ci ñoo xam ne seen yoon nekkul ci àjjana, seen yoon nekkul ci sawara. jaamuñu yàlla ngir bëgg àjjana, jaamuñu yàlla ngir ragal sawara. jëfe ndigalal yàlla rekk a leen neex. xoolal boobu tolluwaay. ñoom ci seen bopp jaamu yàlla ba dee yàlla tàbbal leen sawara moo leen dàqal fopp mooy yàlla ba dee yàlla tàbbal leen àjjana. xoolal boobu tolluwaay. am na ci kenn ci ñoom koo xam ne benn taalibeem bu sori ci yàlla moo mas a gis ci lawhul mahfuuz ñu bind ca diw nituk sawara la, te diw moomee mooy sëriñam boobu. taalibe bi jaaxle lool ci nu mu koy nettalee sëriñam bi. benn bés mu décidé rekk daldi ko koy wax. sëriñ bi ne ko, laay loolu de ba ma ko gisee léegi mat na fanweeri at, waaye xanaa xamoo ne man àjjana ak sawara taxuñu maa jaamu. booba rekk la sun borom far aw turam ca niti sawara ya yóbbu ko ca niti àjjana ya. mbokk yi, yàlla moo sàkki jaamam melal leen nu ko sopp, def ci ñoom lu ko neex, am ciy xarit am ciy xejji. boo maasalee wormaal jaami yàlla yépp te yàlla rekk tax, di nga jariñu ci ñépp te doo loru ci kenn. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.